Jaraaf gis nañu da nga dalal tey pratiquement Thierno Ndiaye lan ngay njëkk a wax lan ngay wax population bi. waaw xanaa santaat yàlla rek nuyu waa Gueule Tapée Fass Colobane yëpp di wax ni Thierno ku neex a dalal la parce que lu na fàng kenn du ko jeex dafa wax ñu gis def ñu gis xale yi tamit bëgg ko ndaw ñu bëgg ko jigéen ñi bëgg ko parce que loolu moo ëpp solo lu ëpp solo mooy Thierno nitu kese la. tey man lu ma convaincre may ànd ak nit yombul tey Thierno bu mu indee programme am ma jàngat ko ay programme mu ñeneen xàmmee ko ràññee ko programme mu Thierno mooy doon lu gën ci man moo tax ma am sañ-sañu wàccee sam bopp ñëw ànd ak moom ci lii mu bëgg di ngir Gueule Tapée Fass Colobane jag loolu daal moo doon sunu mébét di ko dalal nag pour wax mbokk yëpp xarit yëpp soppe yëpp nañu ànd jàppale Thierno ngir Gueule Tapée Fass Colobane amaat beneen xar kanam bu bees. effectivement comme ni ngeen ko waxee tey dañu ñu fekk ñi def doxantu ba xam ne ñu ngi ko tuddee dox ak sa mère dañ ñëwoon nemmeeku si waa Gueule Tapée ànd ak suñuy responsable ñëw ànd ak jaraaf mu ñëw ànd ak ñun jiite ñu di ñu dugal ci kër yi ñu nemmeeku waa Gueule Tapée waxtaan ak ñoom saafanteeg ñoom. ñi mun ñu reconnaître aussi parce que bien que suñuy ndaw yi fi nekk vraiment ñu ngi leen di féliciter def nañ fi liggéey bu am solo dugg nañ ci kër yëpp wa présenter union citoyenne présenter suñu programme mais dafay rafet aussi ñun tamit ñu ñëw ànd ak ñoom ba seet si les dignitaires mais aussi seet tous les administrés de la commune de Gueule Tapée Fass Colobane waxtaan ak ñoom seen suñu programme parce que xam naa ni am na ay questions yoo xam ne peut-être dañuy bëgg poser ko le principal concerné ça est l'occasion d'échanger avec eux de vive voix c'est l'occasion aussi pour ñoom ñu mettre un visage sur le nom et ñun tamit ñu xàmmee leen saafante ñoom gën a xam imprégné wu des réalités de la commune mais des maux de la commune tey dox ak sa mère du dara lu doxantu saafante weccante coloré ak waa Gueule Tapée Fass Colobane particulièrement waa Gueule Tapée yi nga xam ne ñoo ñu dalal tey sant yàlla rek sentiment de satisfaction yàlla moom mooy motal lépp mais espoir bi ñu amoon ci population Gueule Tapée Fass Colobane à chaque fois bu ñuy génn di dem à leur rencontre day gën a yokk xam nañ ni vraiment nit ñi def nañu seen xol li ñu leen di wax surtout li gën a am solo mooy programme bi nga xam ne changement yi nga xam ne moom la ñu bëgg ci commune bi suñu slogan Gueule Tapée Fass Colobane bu yees ne dañu bëgg a ñëw indiwaat une gestion bu yees mais yeesal gestion bi mais aussi yeesal jikko yi mais yeesal aussi surtout kanamu Gueule Tapée Fass Colobane gis nañ ni population yi ñu taseel ñi ngi adhéré ci discours boobu am nañu yaakaar ni incha allah le 23 janvier ni ñu leen ko waxee woon rek incha allah dinañ jël commune bi teg ko suñu loxo pour le plus grand bien de toutes les populations de Gueule Tapée Fass Colobane et aussi ñiy àndal tamit ay gage de sécurité lañu ay gage de responsabilité lañu ay gage de surveillance la donc ñoom tey jii tey ànd ak ñun di ñu présenter population bi xam nañu fan lañ leen population bi teg ñun ñi ànd ak ñoom yabuñ leen ba ñuy jël ay engagement yoo xam ne suba duñ ko tenir envers la population loolu daal moo tax ne woon tànk yi ci gàttal. xam nga ku ci nekk ni ko jaraaf di faral di waxee nit ku nekk yaa xam nooy tojee sa bopp jëna tey jii tey duñ taxaw ci mbedd bi naan bu ñu commencé jalon bi la ñuy posé parce que gis nañu candidats yi fi nekkoon yëpp bi ñu commencé doxantu kenn def profession de foi ñu ñëw fi njëkk génne suñu profession de foi wax suñu yéene ci Gueule Tapée Fass Colobane bi ñu ko defee dañ ci toog 2 semaines ñenn ñu commencé daw ne kat xaaral ñu def profession de foi mais malheureusement ils n'ont même pas eu l'honnêteté intellectuelle de nous citer dañoo jël rek ay 2 paragraphes 3 paragraphes suñu profession de foi recopier ko yokk seen dernier paragraphe pour que un plagiat tey bu ñu waxee suñu programme nit ñi commencé nañ ko plagier ba démb rek am na benn candidat boo xam ne ñu ngi koy dégg bàyyi laay bi mu ñëwee foofu di doxantu dafa changé vision bi mu amoon ci canal Gueule Tapée Fass Colobane da doon wax ne moom bu ñëwee dina tabax canal bi teg ci ay cantines teg ci kii pour rentabiliser ko mais bu mu déggee ñun ñuy wax ouvrage de dernière génération xam population yi loolu lañ soxla léegi dafa commencé changer kii programme moo lay wax ni nee na population yi dañuy déglu candidats yi dañuy déglu programme yi ñun li ñu leen di wax mooy dañuy déglu programme yi nañu xool aussi équipe yi ñëw di présenté wu. incha allah le 23 janvier ñun programme bi ñu kii suñu diggante ak yàlla lañ ciy seetuñ ci 2e mandat dañuy ñëw liggéey te xam naa ne bu ñu liggéeyee 2027 du soxla ñuy présenté wu population bi ñoo naan fi élection di fi am day continuer.